waat bu baax gannaaw bi ñu leen dalalee di leen laaj ndax noppaliku ngeen bu baax donc sans plus tarder dañ fi am tey benn spectacle mais balaa ñuy démarrer spectacle dañuy bëgg ki nga xamante ni moo di Souleymane Dramé di président ARCO Thiès mu sànni ci ay kàddu. ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk loolu mooy santam di leen wax encore une fois ma secteur ñu toog nañ ñetteel organisé wu di ko relancer depuis lundi dañu commencé festival bi lundi ba jeudi ñu ngi nekkoon ci benn atelier sur les métiers du cinéma bi nga xam ne la direction de la cinématographie moo ko financé démb lañ ko clôturé ak le directeur de la cinématographie monsieur Dieng démb ci ngoon aussi ci lañ def conférence bi avec la SODAV avec Ali Bathily bi nga xam ne mooy directeur bu ngeen seetloo aussi ci suba ba léegi benn équipe SODAV mi ngi dafay nekk ñun durant festival bi yëpp pour artiste boo xam ne bëgg ngaa enrôlé wu SODAV mu enrôlé donc loolu donc aussi ñu ngi ciy ànd durant tout le festival miin ngeen ko loolu yàgg naa am ci festival tey ñu bëgg ci tàkkusaan gi nii ci marax bi def benn spectacle boo xam ne ARCO Thiès moo koy joué spectacle bi tey mooy deuxième fois ñu koy joué ñu ko njëkkee joué dañ ko joué woon li ñu tuddee woon ñu la rentrée théâtrale donc tey mooy deuxième fois ñu ci kanam dinañ dem ci ñaari quartier Thiès loolu mooy innovation ren festival parce que festival dañ ko defee promenade ba rek ñenn ñi ñëwul ñenn ñi di ko fekk ren ñu ne dañ koy yóbbu ci quartier yi su ko defee suñu maam yi suñu jarbaat yi ak suñu sët mën a seetaan ak si mën leen a gis looloo tax sa kanamee dinañ dem quartier bu ñuy wax Madina Fall zone nord normalement maire bu ñuy wax Birame Souleye Diop moo ko war a présider mooy suñu waa commune bi. beneen bi dinañ dem Thiès Est ak maître Ousmane Diagne c'est le maire moom aussi moo ko war a présider. suba ci suba dañu bëgg ngeen noppalu ñi nga may mbokk mën leen a seeti ñu bëgg dox seen soxla mën ko ci ngoon bi dañuy def cérémonie officielle fii ci manufacture des arts décoratifs de Thiès parce que ren dañuy cérémonie officielle bi bu ko def vendredi dañ ko def samedi samedi ci guddi nag ci la ñuy tëj yëf yi ci place Agora ñi ngi gërëm nag bu baax waa ARCOS bu Rufisque parce que ren ñooy suñu invité d'honneur dañoo toog ñu waxtaan suñu biir ñu ni dañoo war di joxante ay cër suñu biir ñun comédien ñun artiste dañuy joxante ay cër suñu biir parce que bariwuñu li ñuy jox ay cër ci loolu ñu ne dañ koy tàmbalee chaque année léegi ñu tuddee ko benn cellule mu doon invité d'honneur ren ñu tànn ci ARCOS bu Tëngéej buñ jël rajo li ci njëkk mooy ñaari jigéen lañu am comme président cellule ñaari président lañu am yu jigéen ci cellule yi Marème ak Fatick ñu ni benn ci loolu war na tax ñu jël ARCOS sargal leen beneen ñu gis ni aussi au niveau de ça bouge Marème mi ngi góorgóorlu mi ngi liggéey ak équipe am ñu ni loolu tam war nañ ko magnifier cëral la ko gis cëral la leen festival loolu moo ñu motivé ba ñu jël ARCOS Tëngéej ci def ko invité ñu ngi leen ci gërëm bu baax ñëw nañ fi nag indi nañ fi ay teraanga ARCOS bu Tëngéej indi nañ fi ay teraanga waaye bi ñu jëlee fii nee naa ma ne loolu taxul woon suñu xamoon dëgg si ay teraanga kon du leen fi ñëw waaye teraanga moom teraanga rek lay doon ku la jox teraanga nga jël ñu ngi leen ciy gërëm leen sax di leen xamal ne ARCOS Tëngéej indi nañ fi denrée indi nañ fi enveloppe boo xam ni mën na jël ci festival dañuy organiser di jàppalante bu kii jàppee fii kii jàpp fii bu ginnaaw bis ARCOS bu nekk mën naa festival ARCOS bu nekk mën naa festival bu ñu jàppalante ñun suñu biir donc di leen ciy gërëm di leen sant bu baax a baax di gërëm bu baax suñu doyen Pape Demba Lam tout le temps il est là présent Matar Fall président ARCOS doyen Pen di leen souhaiter un bon spectacle di fàttali ni suñu mbokk Gambie yi ñu ngi fi di kontaan ci ñoom bu baax a baax waa Gambie festival bi ñu leen jaral jaral ko waa ñoom ñoo paasal seen bopp jugee Gambie ñëw ñoo paasal seen bopp jël ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax waa Gambia merci beaucoup à tout le monde waa RTS aussi ñu ngi leen di remercier la presse de Thiès les autorités de Thiès ñi ci jàpp loolu dañ ci ñëw ci cérémonie suba
Papa Ndiaye. ñun waa commission formation avec ces comédiens là janvier dañuy doog a yéeg kaw seen c'est première prestation et là c'est mooy seen troisième prestation on veut que en décembre seetaan ci waat parce que incha allah rabbi pour que ñu xool évolution bi donc là on est si processus boo xam ne ni parce que ñun ñëpp dañoo jàpp ni théâtre mënoo ko def te defoo formation dañoo jàpp ni théâtre mënoo ko def te amoo ay technique dañoo jàpp ni théâtre mënoo ko def te jàngoo théâtre mënoo ko def te jegewoo suñuy mag yi ko jàng jël ci ñoom xam-xam loolu lañ jàng donc loolu rek laa doon wax pour que ngeen xam ne ni que ni là on a des comédiens yoo xam ne ni dañoo nekk processus def dara ba defaat te dañuy ñaan yàlla defaat ni ñëpp fekkat ñu waree processus bi fan la toll. Qui êtes-vous? Nous sommes le peuple. Le peuple? Pourquoi vous êtes ici? On doit vivre. Nous sommes des survivants. On doit vivre parce qu'on ne décide pas de nos vies. L'homme a été obligé de naître. Mais il n'a pas décidé. Une fois sur terre, il a ce réflexe de survie. Se battre pour vivre, ne surtout pas mourir. Juste pour vivre? Pour survivre. C'est ce qui arrive à ce peuple. Taché de sang, de cicatrices mentales comme physiques. Nous avons envie de parler et d'agir, mais aussi de dire au prix de nos vies. Oui, la grande masse. Non à la violence faite aux femmes. Really? Mais avant tout, briser le tabou du viol, qui est largement minimisé. Il faut encourager les femmes à parler. C'est la seule façon de lutter. Vous voulez qu'on parle? On va parler. Une fille sur 3 est victime de violence au cours de sa vie, soit 1 milliard à travers le monde. Une fille mineure est mariée de force toutes les 2 secondes, soit 1 milliard de filles à travers
pays au total. 1,36 millions de filles et de femmes sont victimes d'exploitation sexuelle dans le monde. Plus de 125 millions de filles et de femmes vivent avec les séquelles d'une mutilation génitale. Près de 5000 femmes sont victimes de crimes d'horreur chaque année. Vita Camara, 23 ans, est morte étranglée dans la maison familiale de Tambacounda au Sénégal par un agresseur qui a d'abord tenté de la violer. 3 jours plus tard, le cadavre d'une femme est retrouvé dans le quartier de Ouakam à Dakar. À Thiès, le cadavre d'une fille, Koumba Yad, violée et assassinée. 37 coups de couteau. Oui, 37 coups de couteau. Voilà ce que Fatou Kiné a subi à Pikine. Sans oublier des millions de femmes battues, torturées, violées, données à des mariages forcés ou précoces. Des millions de femmes qui souffrent en silence, sans rien dire. On a marre, on se trouve. Ay waay su mural ko boo ko waxee nga di tas métti na mu ne loo mun mu jeex bàyyi mu set suturaal ko sa nijaay la ndax ëllëg mën na indi woy bu ñaaw sa njaboot te woy wi këpp gaa sax kenn du ko woo ci tefes nañ ko doon préparer maa ngi xaar bu mu jib fii te de sa gémmiñ sa yaay jàpp ma wax leen c'est ton père noppi Le concept de la pudeur propre à la société sénégalaise qui requiert que les conflits doivent se régler en privé dans la discrétion familiale. C'est une façon d'étouffer l'affaire de laver son linge en famille. alors que la plupart des viols et des violences sont l'affaire de proches doy na D'accord, day, ça suffit. Depuis toute jeune, j'entends parler de lutte contre les violences faites aux femmes. Ça dure, sans changement. Aujourd'hui, on ne peut plus. Nous ne nous sentons pas soutenus. Nous avons besoin, et oui, besoin que nos hommes sortent dans la rue et s'engagent à nos côtés. Nos dirigeants doivent réagir à la hauteur de ces événements. Pourtant, avec un appareil régulateur du public, nous pouvons réellement combattre ces violences et protéger les femmes sénégalaises. jigéen ñi démb jigéen ñi tey jur li tax ñu naan réew mi tey an yendoo ko ci baatis baar digg taal añ dinaam doom jigéen ñi démb jigéen ñi tey jur li tax ñu naan réew mi tey an yendoo ko ci baatis baar digg taal añ dinaam doom jigéen ñi démb jigéen ñi tey jur li tax ñu naan réew mi tey an yendoo buum jaam du fi mu sa jóg gis nga réew mu la ëpp jaam moo la gën a baax jigéen jug nangu ëmb juróom-ñeenti weer benn bés ñëw xaw koo rey mooy boot mooy nampal mooy yor yar yii dëkkal dundal sonal kii mooy faj ci bu feebaree jigéen mooy àdduna kenn waru koo jooyloo kii dañoo war ci te bégal muy kontaan di reetaan bay de xaar àdduna si ñëpp dañoo war a booloo sargal jigéen ndax mooy li ngeen di gën réew mi tey dañu doo ko jubaati suba digg taal añ dinaam doom bi sunu borom tabaxee àddina taxeel ko jaami tàmbalee ci maam Adama bañ mu tumuraanke tax mu indil ko maam Awa jële ko ci faaram ngir mu doon ki koy wéttal mu bokk ci moom ba noppi doon ki koy motte man yàlla moo def si jigéen kersa yërmande taar ak doole ju néew fit ak dëgër mu jagleel ko góor ngir mu doon li mu koy aare moo tax kuy mettal jigéen yaa ngi goppi sa sutura ko sàmm na daa xam ne mooy suukaru àddina ay bu la tegee loxo
jàppee saga waroo di ko jooyloo ndax mooy ki lay saga may tul di ko asaaloo ndax yàllaa ko sànq ma ni jigéen mooy sunu yaay sunu xarit sunu doom wala sax sunu soxna ca kër ga mooy feesal kolli ca tund wa mooy bay tool ca gétt ga mooy xarit yu male fajar mu jug takk sërëm fees tell sa jaaw bu gund di defar këllam billaay moom jàmbaar ma ni jigéen see su koy ñam-ñabal benn wala naqaram des koy sàmm orma ak sutura def ko wurus mu def ñu ngaram wan ka baax mu jox ñu bànneex te doo rus waaye torox dese torox mu doon sa wéttal jigéen ñi dem mu jigéen Je me fixe des objectifs et je reste déterminée pour les atteindre. Je n'ai pas besoin de me comparer aux autres avant d'avoir confiance en mes capacités. Je sais qui je suis et je sais quelle est l'immensité de ma valeur. Je suis une femme. Je suis une femme. Oui, je suis une femme. Une femme qui pardonne. Je suis libre, audacieuse, entreprenante, indépendante et soumise. Ma devise, douceur, humilité, sagesse, je suis une femme. Je suis une combattante qui n'a pas peur d'exprimer et de défendre ses convictions. Je ne laisse personne me faire croire que je me dis. Je suis une femme, celle qui donne vie, celle qui éduque, celle qui bâtit, celle qui transforme et qui fructifie. Je suis une femme, quelle que soit ma couleur de peau, que je sois née d'une famille riche ou pauvre, je suis une reine et je suis destinée à réussir. Car je suis une femme. Signalez! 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 ana luy suñu ñari ñun doomu aadama yi tey ak ëllëg xanaa jaamu yàlla ak liggéey ku dëggu. dëgg la yàlla nee na nañ ko jaamu ba yaakaar ni tey ngay dee. waaye itam na nga liggéey ba yaakaar ni dootoo dee. dëgg nga doon dëgg-dëgg nitu yàlla. waaw ci kaw jaamu ji ànd ak teewlu ak it xel mu dal. xañal la ñuy yeewu julli ñaari raak duñu teewlu sax ñaani. waxtu wasifa mu ngi ñuy fekk ñuy buuxante ci oto yi te ñu téeméer de. waaye lan moo tax ñu xëy di ne ci ñu ñàkk gën fee sonn tey gis ngeen bu leen sonal ñun li ñu dal ñu ñoo ko teg suñu bopp dañoo war a bàyyi maslaa bi nëbb nëbbal gi tey wax dëgg dëgg même su nekk dund lu nekk da koo jox mu naan la muñal mais muñ ba kañ dama ni lii raam ci ñag bi la jëm kenn takk suñuy bët tey takkuñ suñu gémmañ gis ngeen li fi nekk ñoo koy di nekk suñu loxo te kenn di ko jóge jàll ba ñëw di ñu ko dindal. ëppoo ñu fit ëppoo ñu kàddu bu ñu gis suñu patiral gii nga yaakaar ne fii yaa ëpp sañ-sañ ñun lan moo tax l'envie de donner une information prend le dessus sur notre humanisme li ngeen di def ce n'est pas une devoir xam nga lan mooy devoir ñaar ñi di xeex ñu séparer leen ba bakkan bañ a ron gis nga yéen ñaar wax su feebaree nopp yu koy déglu dafa war a wér. ndax nga sax koo wax. et puis vous deux
xupri nañ ci kii ba dañu noppi yow. ñun ñooy ñaari baat yi fi teewal ñeent fukk yu amul kàddu. kan ak kan ñoo la jox seen kàddu. da ngeen di jaay yu ngay defee ndax da ngeen di ceeñ may gis nga ñun lii sax dañoo saful ñun. xoolal bu dul ñii di ñeneen. bépp xeetu ñaxtu bu fi am fii Sénégal mu jege wala mu sori ñun teewee nañu ko. képp ku fi jox ndombal tànk ñu bëgg laa jaay doole fokkati ko moo xam ngay ministre député maire chef d'entreprise buñ la bëggee jaay doole tëj la. bu ñuy maas ñooy nekk sa kanam. neexul ba neexul mais su noppi dee am yéen ñaar ñi yéenay noppi tëj seen kër yi. sànq ba léegi yéen a ngi wax di layam-layam te waxoon leen ñu benn yoon lii tax askan bi yëpp ànd gën xeex ngir lu ñu moom se battre pour des causes nobles. Et là vous êtes en train tout simplement de nous parler des intérêts personnels de quelques personnes. Ce qui est très égoïste de votre part. gis ngeen fii ak képp kuñ fi mën di jox ndombal tànk ak lépp lu ñu mën di tekkal warul tax ngeen di génn di taal ay këru jàmbur di taal ay butigu jàmbur di détruire de saccager les biens publics et privés yi nga xamante ni ñun askan bi ñoo ko moom. Regardez ce qui s'est passé tout récemment. 14 personnes yi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan te ñoom ñëpp seeni waajur seen loxo jotul seen digg ginnaaw ñu nekkoon soutien de famille nekkoon yaakaar loolu yëpp au nom de quoi c'est problème ñaari nit yoo xamante ne waroon nañoo bàyyi yoon def seen liggéey. dëgg waaye yéen ñaar xamoo leen def tekki woo leen tous di dëkk bi di jaaree lan man na ngeen tëj seen jéem waaye dañ leen seen mu daan laay waaye muy dëkk. lii fajul dara dañoo war a bàyyi muus mu feebar. ñu maas xaju jàmbur bu dee. ñu maas fii kenn terewul ñu maas waaye bu ñuy maas na fekk mu nekk njëriñ askan bi. waaw ndax bu ñuy rey. ñu lañuy rey bu ñuy tëj. ñu lañuy tëj. sax dafa mel ni kaso yi bañ koy tabax ngir ñun doomu baadoolo yi la ba tax na saa yoo fa demee ñun doomu baadoolo yi rek nga fay fekk ñuy buuxantee ñu dégg la ndombal tànk takkal la suñu alal nga war koo sàmm dëggee di ko luubal mais loolu mooy lan. bàyyi leen di wax ñun ay doomi baadoolo lañ. waxal waay ñun duñu ay doomi baadoolo. dëgg la ay góor yu set wicc la. ñun suñu ñaq rek la ñuy dundee. est-ce que xam nga kan mooy baadoolo. ci fekk li askan bi yëpp bokk. mu ni ko doññet def ci malet laal péage dem di noor ñu koy ji ak a tagg. yow la dama bëgg nga xam ni yow ak say mbokki ndey yëpp ay sàcc ngeen. sañul tax dootuñu nangu kenn ku fi ñëw wax bañ sànni la suñuy kàddu. waaw dégg la suñuy kàddu dëgg la pour nga dem teewañ sa peñ ndaw réew mi. mais defuloo ko da ngaa dem di noor di yaataa yumbe te loolu dootuñ ko nangu. ay gasi waay gasi. askan bi dañ laa tànnoon ràng la bàyyi ñu bëri tippool afiya nga ñu digoon say kàddu tax ñu ñaw la jiital la nga la bul wokki say waxi kilifa li fen la ndëmal nag dëgg moo ko leeral Cheikh Anta Diop bay na ma ci firnde tey Sénégal ak Afrique saw jant nangu nañ ni kàngam dootuñu nangu ku ni nax di ñu noot loolu doy na
dëgër ni xeer na tànge amatul ci mim réew. yéen bu leen ñu fondo yéen lii lan la ni ah. dama ni ñii faaw ma wax ak ñoom laa la wax fii seen morom yi bàyyi nekku fi gis nga ñun kilifa yi li ñuy daj ci biir kër yi gis nga ku dul joxe dépense dama ne xamuloo ko laa wax. maa ko mën a seede man mii jàll ci waay. dañuy xëy suba ba jant bi soo laa la wax ba jant bi soo ci lan dépense bu ñu yóbbu ca kër ga ci li tax ngeen am lu ngeen dugal ci seen biir. bilaay dëgg la ngeen taxaw fii naan da ngeen yu mat sax di taali pono waaye yéen toogee xaaj waay. waay Mbappé laa wax. réew ngeen waay. yéen da ngeen tàngeel xol. waaye tamit nag mon amour nag calme-toi nag. bu fi yëkkati sa tempérament mati. dégg nga li ma la wax. sa tension bi docteur bi nee na daa monté. inspire. respire. inspire. respire. waaw kay. léegi kay xale bi maama mu ko yar moo taxit dafa réew ba def. ah yéen a ngi jëlee des fois. ay yéen da ngay naan ne gis nga nag ma damaa bëgg ñu waxtaan. ci lan noonu. dama ni waxtaan wax dëgg ca la. gis nga fii lépp lu fi ne yéenay sabab. ndax ñi fi nekkoon ñun bu ñu xeexee ba système bi bëgg a changé yéen ngeen bañ ngeen yéenay dem wotalaat ñooñu dama ci gën a métti nag ba gën maa métti da ngay laal sa bolok ci laal ndoketam ngeen ram ba ak. sama ndoket sama bolok. calme-toi mon amour. dëgg naa xool na bu yàgg. calme-toi rek. man maa la ko ñaan rek ngir yàlla ak benn bi may ma ci li tam. jox jëlal wala. waaw kay bàyyi. xam nga yow. imbécile nga. xale bu réew nga. man nag me fa Njaay man benn xone du ma foto ci ko. yaa ngi may dégg. réew ngeen torop sama nijaay war naa wax ak yéen ngeen koy këll-këlle pour la loolu ah. dama jabara leen gën a banque yi. may ma ci nag yàlla. nga may wax lan système. waaw waaye nijaay ñii dañoo dof waaye ñun sunu système lépp a yomboon. ah nijaay ñun sunu système. lépp a yomboon. ceeb. daa yomboon. meew. daa yomboon. dugub. daa yomboon. meew. daa yomboon. waaye yéen seen lépp a yokk. seen système lépp a yokk. amul dara lu ci wàññi. ndax ceeb. daa yokk. meew. daa yokk. dugub. daa yokk. ah yow mii di rewat ma fekk la ba desa. sa mère yow sama yow. dafa war a ñaaw dafa war a ñaaw. dafa war a ñaaw. seen mutala yi waay gis ngeen yéen ñii yéen a xamul luy jëmale am réew kanam. billaay. gis ngeen ñun suñuy jamono. coloré lañ daan voté gis nga li ñu naan coloré. dañuy xool koo xamante ni nii buñ ko joxee suñu réew mi lépp dina ko wàññi ñu xool ak moom fasanteeg moom ay coloré yoo xamante ni nii at mu jot moom la ñuy voté ñaar fukki at maag sama. maam loolu du ma la may nga àggale ko. gis nga loolu moom du ma la may nga àggale ko. li yàq réew mi yëpp ndax ay coloré. gis ngeen yéen ci parti yi ngeen di dem di woote. ki ngeen doon woote jigéen na fi bu yàgg dama ne man mii ngeen xamante ni maay seen maam ku yaakaar ma talal la sama loxo bii nga ma ciy tegal juróomi téeméer ak tiset nga dugg ci kàmb laa. waaw waaw la muy dëgg loolay dëgg. mag nag dëgg laa am te moom laa yaakaar. yéen gore woo leen yéen gore woo leen ñun suñu loxo yi duñ ci teg ñaataram. góor gi li mu leen wax dëgg la. ak ma koy yaakaar. gis ngeen seen morom xale bi yéen leen gën a bànk foofu. ana kenn ci yéen mooy taxaw fii wàcc yàlla ni Moussa Diagne Ngoram ci kàttan na ñëw taxaw. waaye waaye xam nga ni doo ko fi gis waay. waaye alal dina nëpp kiiraayu nit ku bon. kon lii la leen yóbbee tey. ay bés yi ñu wees fukk
fukki lii ak benn lañu ñàkk ci bërëb bañ leen waroon a aaree. lu weex bi seet ñu ne pat feebar faju yombatul loolu liggéey mu yem ci dépasse kañ la ñuy fay béton ciment suuf lépp a cher. ñaata nit ñoo ñuy liggéey di fayee ku weer bi de te mënuñoo am kër ba tey. lu weex bi waay mën na ko ñoo fay du neex ndax borom doole yaa ngi xasoo suñu suufu maanaam. dagg ko hectare tabax ko wëlbati ko ñu ko luwee direct suñu xaalis. enseignant yi fi jàng la ko jàng bi juróom ñu tey li ngeen fay bu leen juróom. jàng ngeen jàngale mi xëy di gën a tàggat téeméer suñu doom bi gën di taxawaal. chômage bi di gën di yokk. Barça wala Barça. Après jour, un jeune voit ses parents fatigués. Il trouve que des petits métiers pour survivre. Dans la force de l'âge, il souffre de se sentir inutile. Il voit son pays gâté par la corruption et la népotisme. Tout cela avance. Alors, pour accomplir quelque chose, pour donner une valeur à son existence, Il ne voit pas d'autre issue que de quitter le pays. On ne va pas pour la richesse, mais pour laver la honte. Sacrifier ma vie pour que ma famille ait à manger, pour que ma petite sœur n'ait pas à se précipiter. Car choisir l'exil, c'est choisir d'entrer dans une longue succession de preuves. Par ça ou par ça. Dem na, oh dem na, oh dem na. Mangito sama yo, dem na. Gigi suma teranga, oh dem na. Ilai manamaito, dem na. Gimabasa newandole. Gimabasa nakakal. Oh, depuis 2 jours de marche, de faim, de soif et de souffrance, nous voilà enfin dans la zone côtière. Notre rêve ou la mort. La réussite ou la mort, la sang ou la défaite éternelle. yow sa waay yow mi nekk sama ginnaaw laa waxal kan da nga mënul def ndànk wala yaa ngi may gaañ-gaañ waaye bëri nga wax quoi yow da ngaa soof pour yow doo nga nekk ci gaal bi ba da ngay déglu ñu mën a yegg fa ñu jëm. ay waay may leen nit ñi jàmm ay jigéen ngeen àndal. ndax gaynde boo ma xamoon doo waxee ak man nii man doomu aadama comme yow laa tër ren. Nijaay bañal loolu. Bul teg affiche. Gis nga ñun suñu village mooy ginnaaw géej tool yàpp ya fa la ñuy wokkatoo jaas yi
fara sa paaka yi taañu xaalu fa la buujoo ay taaj fa la buujoo. gaynde dalal jàmm rek te nga ñëw naan ci ndoxum daaka yi man sama village booy daw danga koy romb te booy dox doo fa yegg. nijaay boo dëggalee sa bopp di nga xam ne drapeau ngelaw moo ko yëngal man 2 years laa bu jël tëdd Bakel 7 mandat dépôt signé naa ko daw trace moo ma dugal si kenn. waaye kay waaye yéen kii dafa ëmb ngeen koy bàyyi mi dugg ci gaal gi nii. Frère, j'ai déjà vécu l'enfer d'être pauvre. Alors si vous croyez une seule seconde que je vais laisser ma progéniture vivre le même enfer que moi, alors là vous vous trompez réellement. Tant qu'il restera une once de vie en moi, je me battrai jusqu'à l'autre bout pour trouver mon Eldorado. Fanny Dem, on nous a demandé de ne pas partir, car nous sommes l'avenir de demain. Mais à quoi bon être un avenir si nous-mêmes nous n'avons pas d'avenir? Nous sommes une jeunesse perdue, une jeunesse délaissée, une jeunesse sans repère, une jeunesse dont la pression sociale est au-dessus de nos têtes. Et ceux qui doivent nous aider sont tous occupés à remplir leurs poches. Sénégal boo amul ci ndabal baadoola lañ lay seet te doo gis kenn ku la nawloo. ah suñu gaal gi da kii suux te gisuñu kenn ku ñu wal. moo tax ñu jug takk suñuy dëbës ngir wuti lu nu am ba nuy jug boobu juróom la nu woon. waaye ci biir juróom-ñett ci ñun jot nañ cee ñàkk seen bakkan daanu ci àll bu sori dee ba jeex tàkk ci ñemeeg dee. alkaati yi ñoo leen boobu tuur seen deret feeñoo seen i yàq ñu ni tamit ñu mer songu leen jël ci ñoom ñett bi ñuy daw ci àll bi nekkul ni dañoo ragal waaye néew kàttan taxoon ñuy daw nañoo daw ba mu ciy doon tay ay ndaw làqu di ñu tiig du ñu raf te du ñu dellu ginnaaw barta wala barta am rek mbaa ñu dee ci ñax. kaa ñi àdduna weeru koor la te fieb dog jotul jumte du wees tey ñoo ngi nekk ci gaal goo xamante ni guddi gu bët setagul la ku ne xam na ni li ñu bàyyi ginnaaw metti na lool waaye dëkk bañ jëm ñun de xamuñu lan lañ fay fekk. État-major de ma promotion ayant obtenu tous les diplômes pour avoir un bon travail mais je suis encore là maa ngi nii ba léegi du liggéey du dara. yow man loolu fii. daa jommi maam Il faut fermer la mer, surveiller les plages et mettre tous les moyens de surveillance qu'ils veulent. Nous les jeunes serons toujours à la recherche de nouveaux chemins de migration. Même si on sait que ces trajets sont de plus en plus difficiles et dangereux, on aura toujours la force d'aller vers la quête d'Eldorado. Car notre désir de survivre est intact. wuy gaal gi xar na. Oui, sama ndaya. Aduna bi dafa jeex kenn talatul lekk suur bay geex ñaa ngi jaar si gaal di dem moom ci ni leen jeex moom ci ni jeex say mbokku dëkkee xalaat ba jeex aduna bi dafa metti aduna teg si nu ñu dafa tekki kon seen carte yi lii la leen yóbbee tey xëppil say bët bu baax amoo jabar amoo xëy
sa ndey ak sa baay sonn ci yow lool ngay jug di xeexali ku nga xamante ni fat na ndeyam ak baayam ci kër gu rafet ñiy bës ay tànkam te du mës a wàcc njeewaat na lu ne këtt nag lu ne jot na koy faj lëndëm ci biir lëndëm mun te jur lu dul lëndëm waaye nag borom xol bu gumba moo raw borom gët yu ferlagul gis nga boo juddoo ci gumba te ngay ñeme lëndëm waaye bis boo xoolee soog a gumba te ngay ragal lëndëm bu leen mës a fàttali buuru guddi mësul bëgg bët set waaye nag buuru guddi bu tëggee ginaar ay sab di yëg la ni bët a ngi waaj a set mu yónnee di rey ginaar yooyu du tee bët set ndax bët daa war a set waaye tey fajarug maam Yacine Sarr ga bilaay suba maam Yacine Sarr suba maam Yacine Sarr ooy gaañ yeewu leen timis jot na maam Yacine Sarr moo daan wax ni bala ngaa dëddu àddina na fekk àddina dëgmal waaye àddina dëgmalu la nga bëgg a dëddu àddina suba maam Yacine Sarr ooy gaañ yeewu leen timis jot na mu ne ma yàlla xel la gën a fonk moo tax mu bàyyi ma la jox ko doomu aadama kon fippul te jaayen yabalal sa makkaan ngir xam la sa ginnaaw xel kuy nelaw ba timis jotee xanaa nga mën a yeewoo mu ni ma bu kanam amul woon gannaaw du am bilaay aduna ndoxum joor laay maam nag dama laaj ñett ma tontu ko ñaar deset ko benn dabuy taa moo ngay nii dana ma ki nga li gën a bëgg nes nga koy def ma ne ko bëgg ko ni ma bëggee baanu ko raw adunaay ndoxum joor laay dabuy taa ma ngay nii mun ma ki la xamante ni dalaa bañ nes nga koy def ma ne ko duma ko bañ mais dinaa muslu ci ay pexe mun ma ki nga xamante ni nag xamoo dalaa bëgg xamoo dalaa bañ nes nga koy def ma noppi tontuwuma watul ndama naa law dégg léegi ay waay doom yaay seeg du la baay bindal na ma ñetti laaya baay bindal na ma ñetti laaya bi ma sangoo bi ma naan ko bi ma def ko man Sarr mi may waye Sénégal ubbil say noppi xel ci taataan yeesal sam xel ba muy xel-xel li ubbil say gët ba mën a xàmmee ker ci biir lëndëm naatal sa kaan bi ba ñaq bii génnee ci diggante yuqu ak deret di toq ci li nga bëgg muy dëgg xam fi ngay teg sa tànk waaye ku mënta yëkkati càmm mi jooram du jóg te nga bokk ci askan wu jóg mu law jébbi ba ci say tànk nga bëgg a yàq doxin wi ci lu dul dëgg fi ndeel ni dëgg ñoom maam tey buñ tekki woon seen i bàmmeel dootuñu xamee seen i sët ndax colin ak melokaan wi nu bindoo tey Sénégal da ngaa war a muñ maam moytu doy lu ci ni yàlla séddalee kër yi dëgg yi te muy dëgg sax ci dëgg xanaa xamoo leen ni mbërum baadoo la yàgg naa daan mbërum buur ci dëgg waaye ay ñoñi buur ñooy làqoo ngoree di ba làq la jant bi ci lu dul dëgg fi del ni dëgg fii ci suñum réew rongo ñu baadoo la moo fi sim ci ay buur la royauté de notre pays est un fleuve arrosé par les larmes du peuple donc fait-on des sacrifices? Oui. Se regrouper derrière les maisons religieuses, avoir l'éducation et le savoir-faire de se comporter en fin diplomate. Pour que l'islam se lève sur Seydina Mohamed et se relève sur Serigne Touba, seul Dieu est éternel. Le góor gu tedd ga waxoon sang leen réew mi balaa moo sang boppam
loolu ba nga koy wax dañ koo déglu rek waaye dégguñu ko suñ ko déggoon ni ko nu ñuy sangee réew mi mu càq-càq ba ni kàddu gu mu wodd réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noot ñu réew mi bañ naa dee réew mi bañ naa dee dootuñu fi nangu mu jaam réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noot ñu réew mi bañ naa dee réew mi bañ naa dee dootuñu fi nangu mu jaam réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noot ñu réew mi bañ naa dee réew mi bañ naa dee dootuñu fi nangu mu jaam réew mi bañ naa dootuñu nangu réew mi bañ naa dootuñu nangu réew mi bañ naa dee dootuñu fi nangu mu jaam gaynde si bi ñaare noon kuy jàppe sa àll ba dëble mel ni kuy naaw doole xajji lëndëm gi leeral jàngale yi leeral sunu yaakaar taxaw leen doomi ndey Afrika daje na yéene sama buumu xol na mbagg yi tolloo maa doomi ndey yéen waa Sénégal jóg leen ñu boole géej gi ndox mi wal ñu boole ñaay bi ak àll bi